kon gars yi bëggee naa si Tawfekh yéen nga am solo bien moo say super bien sant yàlla Tawfekh maa ngi sant yàlla bu baax a baax cool bàyyi yéen nga am jàmm Tawfekh gars yi poussière bi dee dem takk masque yi parce que lu am solo la ak jamono ji fi mu toll nii gars yi ñu bëgg leen siyaar leen Tawfekh yéen nga am jàmm gëj naa leen dégg xam naa gën ngeen maa dégg maa ngi dégg parce que yéen ngi def seen ay like ci sama ay vidéo ba léegi maa gëj a génn waaw yéen nga am jàmm nag Tawfekh ba Tawfekh xëy na rek mu tombé tax naa am xam-xam man damay wax sax mu tombé sama masque bi léegi mu watt waa gars yi man est-ce que am naa xam-xam. amul kay micro bi su ma neexoon léegi mu watt day watt gars yi nañ dem déglu ji. man bi ma nekkee xale am 10 ans damaa toog moom yàgg ne courant léegi mu coupé. man mii billahi barke borom Tuubaa ma yàlla. loolu tombé waral ay gaaf la wala lan la. tombé benn yoon lay doon. dama ko doon def ba sama yaay tere ma ko. courant léegi mu. waa kii moom est-ce que am na xam-xam. amul kay looloo wér. gaaf la wala lan la. tombé benn yoon lay doon. ma ne yow continue ci li nga nekkee. damaa toog moom yàgg ne courant léegi mu coupé. man lii mi ngi yàq sama àdduna. waral ay gaaf la wala lan la. tombé benn yoon lay doon. dama ko doon def ba sama yaay tere ma ko. courant léegi mu coupé courant léegi mu ñëw. kii man moom mënuñoo déggoo. yaa ngi jum ci moom xëy na dialogue moo amagul rek. man du ma la tontu. te man sama tànk yëpp mooy ngeen toog dialogue yéen ñaar. ma ne Sané tontool ma ko. waaw yéen mënu leen bàyyi bu ñu leen jekkoo rek ngeen ni dialogue yéen Sénégal mën naa dëkk ci dialogue. waaw ni mu la wax loolu am. dialogue ba kañ dialogue yow ma demuma dialogue. waaw lii la. waaye xam nga nag tax boo gis si dialogue lay mujj. dewuma dialogue ba. dewuma dialogue ba na tàq. waaye gars yi te nag seeni yëf rek moo tax ñu koy def de defuñu ko ngir askan bi seen bopp rek a tax. man mii maa ngi wut ay tool ak i nag donc mënuma jóge Sénégal. boo ñëwee fekk ci boo demee bàyyi ci lii doo nga. waaye nag bu yàlla dogalee nga jóge ci réew mi surtout nag bu fekkee da nga jàpp ne sa waa kër. nii la demee. non ma la ko arab doxe daa am jenn waay ju ànd ak baayam ñuy lekk ak ganaar. nañ ko déglu. mi ne ko doom yow loo jàng. ne ko man philosophe laa def. waa man kii moom day lépp wala ab sëriñ. nan ko déglu. mu ne ko loolu mooy lan. mu ne ko yii njàng moom day ni mu doy waar yéeme na. gis nga mën naa lijjanti ba. ginaar gii ñuy lekk nii mën naa la théorie ba nga defee ne ñaari ginaar la. paa bi daal dina jël genn ginaar ne ko fexeel nag ba def ko ñaari ginaar. waaw gii moom féete woon naa ko man. yooyu mooy lan genn ginaar nga ne mu maa théorie ba def ko ñaari ginaar. loolu mooy man jàng. Sénégal dafa neex rek ci alxuraan. gars yi bu leen fàtte abonné di partager like yi maximum de partage gars yi c'est simple nii rek la na nga koy def bu leen fàtte tamit masque yi parce que du am solo la ci jamono bi ak poussière bi surtout ñi nga xam ne si ñoo gën a jege li nga xam si moo di Saint-Louis di Ndar xëy si désert bi désert Mauritanie bi dina xaw a jege affaire bi day foofu la poussière bi gën a bare waaw te fépp la daal waaye ñoom ñoo gën a jege désert Mauritanie xëy si foofu si désert la poussière bi day mën a jóg bu baax a baax ñu gën a takk masque yi ba pare di ci boole sax ak ay verre parce que mën nañoo faire ay feebar après su mbir mi jàllee gars yi